baara ñun ndaw ñi bu nu nangu politiciens yi di ñu xaajale ci wàllu xeet wala ñu ñuy noonale suñu biir ñun am nañ ay noon yu ñu doy sëkk mooy ñuy rey suñu moroomi ndaw bëgg a tas suñu teraangay réew xaajale ñu ak suñu mag jox leen fetal ñu ñuy rey te duñ am ci ñun yërmande yéen ndaw ñi déglu leen ndaw ni yéen may wax ak yéen da ngeen judd fekk yàlla tabaxal leen seen biir bi ngeen ñëwee ci àdduna seen baay tabaxal leen kër lu ngeen guddee fa ngeen di fanaani réew mi da ngeen ko dondee ci seeni maam te yéen a ko war a tabax bu leen xaajalee ci seen biir du ngeen tabax suba boobaa seeni sët dinañ juddee ci musiba suuf suñu bokk moo ñu boole lu jiitu mbokk man ngeen ñoo wax lu sensé suñu bëgg-bëgg yi waaye lu tàggale suñu jëmm yi yéen politiciens yi tuuti ngeen ci Kajoor ëppalewul Casamance ci réew mi Siin ëppul sañ-sañ Bawol ci réew mi àttekat boo xam ne dinañ la àttewaat na nga xam ne jaam ñi dinañ lawee sa kanam waaye yow di nga lawee sa kanamu borom àdduna nag nit mooy gisé waaye yomal xiyaam borom bay àtte dina yabal yërmandeem ci digganteem ak jaamam waaye diggante jaam ak moromam maanu teem la fay dugal karaw lu mu ñuul dina mujjee weex loo yàgg-yàgg ci àdduna di nga mujj dajeeg sa borom am na nit ñoo xam ne mérité na àtte bu gaaw ndax defuñu dara am nit ñoo xam ne àtte nañ leen tuumaal leen ndax alalu àdduna àtte ni tëdd sa lal yow ak sa njaboot moom mu tëdd ci kaso bi nga xalaat ni kii nga àtte deful dara yomal xiyaam jaay nga ko àdduna te dina jënd sa àllaaxira yow magistrat bi yow juge bi ba ci procureur bi seenug yëngu jaaxalul koo xam ne tekk yàlla ji moo ko tiital ndax tekk yàlla ji kat dug maandoom yebal na ñaari malaaka seen mbagg li muy filmé dina ko wane bis bu mujj ba na ngeen xam ni tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe yi mu nekk am ngeen ci responsabilité bu fekkoon ni wóolu nañ leen ni leen war a wóoloo te kóolute googu saa yéen ko lambee fekk ko ci yéen lu bëri du demee nii mu mën a demee xalaat leen lu tax yàlla wàcce leen ci kaw suuf taanu suufu Sénégal place bi ngeen nekk ñu bëri bëgg ko ma teg leen fa ngeen di aate ci kaw suuf borom bi di leen aatewaat ci seen biir jëf lu ngeen yàgg-yàgg ci àdduna di ngeen dajee seen borom baara bu sa réew nekkee ci ay jafe-jafe ci ngay xam ñi mbubboo réew mi ak ñiy dund réew mi bu say ndaw nekkee ci jafe-jafe ci ngay xam ñi leen di sàkkatoo ak ñi leen di dund booy xaar suñu télé yi wax la li xew ci réew mi dafa mel ni da ngay déglu muuma nettali la ci làmmiñam influenceurs yi laqatu seen ginnaaw commentaire ñenn ñi dañ lay woo di la jaajëfal naan la yaa ngi ñuy waxal man waxaluma kenn ci làmmiñu mustahin laay waxee ngir waxal sama askan su ma dee mandi du ma xaar ba jege la sama xet di la xeeñ damay tërëf ba nga xam ne am na lu ma jël xam nga lan mooy perte ci ndaw mooy dund ba dee say mbokk dondu sa alal te jamono du dondu dara ci yow sunu village yi di jàmbat ndox déreeti ndaw ñi di ball kàddu bi di ci seen làmmiñ mooy ki nekk pale waratuñu jiite dafa mel ni suñu rongoñ mooy bànneexam sunu deret di tuuru du ko yëgal yaramam sunu ndaw ñi ñooy génn ci tali bi ñu leen di rey sunu rakk yi di dee sunu mag ñi di sànnantee xeer bu dëgg di génne ci sa làmmiñ ñi la gën a jege dañuy tiit à tout moment mën nga dem kaso wala sax dinañ la fexeel tey dama yeewu fekk ñu bannir sama compte bi dama def ay pexe ba indiwaat ko dem leen ngeen abonné wu YouTube wala ngeen abonné wu suñu beneen compte bi Moustahine officiel su ko defee su ngeen ñu gisul ci compte bii nii ngeen mën ñu xaar foofu. man doomu baadoola laa man ak ñiy dee ci mbedd mi moo tax maa ngi jaale drapeau bi démb ñàkk nga ñenn ci say doom suba xaw ma ba xam man la wala kan ci sa njaboot ñun doomu baadoole yi ñooy fale suñu deret suñu faloo doon traître ñu bëgg leen a folli duñ dem te naanuñu suñu deret ku gisoon suñu maam Awa xolam tooy na mooy benn jigéen bi nga xam ne àdduna bi yëpp ay sëtam lan Sénégal benn jigéen moo tax maam yi bëri ñàkk seen sët ñun ndawi réew mi duñ golo ba saa yuñ tiitee boot suñu njaboot daw bu fépp màbboo nit mënuñu toxu lin man mooy toog tabax moo tax war nañoo samp garab goo xam ni kenn du laal ay xobam te suufi reenam it max du ko laal bëggatuñu jël gaal ga di tukki te mën a toog fii tekki bëggatuñu jéggaani lu ñuy dundee te mën a toog fii bay fi lu ñuy dundee dégg naa seen yóbbante waaye sama idole bi mujjee dee xaritam moo ko rey mawtu yónni woon ko Macky moo koy woo ku dul gis morsa bu xonk deret du dara ci say bët yow njiit li amul yërmaane ci sa askan benn question laa lay laaj benn bakkan bi ngay protéger ay at mu ngi nii mu ngi ci jàmmam benn bakkan boobu ndax dafa gën bakkanu sunu gendarme yi nga xam ni oto dafa foncé seen kaw ñu ñàkk seen bakkan benn bakkan boobu ndax dafa gën bakkanu ndaw yi Bignona benn bakkan boobu moo tax sunu ndaw yi di tuur seen deret di dee ci kaw tali bi sunu gendarme yi saw sax def leen di të ngir sànnante ay lacrymogène neexul ba neexul waaye yow matoo njiit ndax njiit dafay jéggale di jélale am yërmaane ci askanam askan di dee te dara warulu ko lul sa bànneexu bakkan nga nëbbu sa njaboot def nga àdduna kër waaye innal xuwata lillah doole yàlla rek moo ko amee gis naa Firawna gëtam Muusaa ba ci géej moo labal ko ci ndox dund Sénégal risque la soo amee liberté sa deret di tuuru wala nga nekk kaso wala nga nekk ci biir bàmmeel yi dund la bàyyi nga sàkkal pexe Ousmane Sonko ndax ay junni Ousmane Sonko ñoo nekk ci biir Sénégal